man li ma waxoon ca bàggat gi te ñu bëri déformé ko laay leeral man Alaaji Diouf màggaliwuma je dis kii Babacar Fall je n'irai pas au màggal de Touba cette année maa ne dewuma màggal ren ku ci mën dara kenn mënu ci tous mani man la concerné man muy murit man li ma leen Serigne Sidi Mbacké mooy sama Serigne doomu Serigne Ahmedou Mbacké Serigne Ahmedou Mbacké doomu Serigne Modou Mamoun Mbacké Serigne Modou Mamoun Mbacké doomu Cheikh Anta Mbacké borom gaawaan may Daaru Salaam booba dee yàlla na yéex Daaru Salaam lañu mën a denc sama Serigne di sama xarit sama doomu Serigne di ma oo fu ma toog di ma nemmeeku bi ma amee corona chaque jour mu oo ma di ma seet parce que wax naa sama Serigne pour ma ñaanal ma mais pourquoi ma xam ne lii day rayaatee mel ne man jàngu ba aw ba xam-xam man mbaam laa ma bàyyi sama nawle yi du ma leen wax li am man dama nekkoon fan dafa 10 jours xaw a dee ma gis ay kilifa yu mag ci diine ak ci aada ak ci patronat yu bëri ak ci sport ak ci musique mënu dibango Pape Diouf ak yeneen mais corona rey leen ñu war a nekk nit ma ne man de man ci sama xam-xam bopp ak li ma daloon corona man kenn mënu ma yóbbu Tuubaa mais néew ma bu keneen dem naa fekkee benn ci kii bi naan yow boo demul mënoo tere nañuy dem ma ne kan laa tere mu dem dama expliqué par Cheikh Babacar Fall ni ko moi je n'irai pas au Magal de Touba ndax dama am raison dama corona hospitalisé Fann du 8 au 15. mu metti loolu. du 15 ba négatif ma toogaat fa ba le 17 ñu defaat beneen contrôle négatif ma soog a génn le 17 juillet on était à quelques jours de la tabaski ca laa wéree dem toppatoo ci tabaski ma ne heure boo amee occasion danaa ko wax ñu xam ne feebar bi dafa am bu ñu kenn gëmuloon ne feebar bi amul ndax koo gis mu dal ko man dal na ma dal na Moustapha Mbaba Guirassy dal na Omar Sarr dal na Aliou Sall rek président de la République dal na El Hadj Amadou Sall yàggul dal na ñu bëree bëri rey dafa ay professeurs yu mag. dal na Mbappé. dal na Mbappé kon bu ñu gëmloo Sénégal di feebar bi amul ku ko wax ku ne dana la combattre koo mën a doon ku ne feebar bi amul waxoo dëgg kon nañ wax ni man de xam naa ne man du ma dem Touba mais néew ma kenn terewuma kenn damaa moo pouvoir mënumaa tere kenn mu dem Touba te ñemewu ma sax wax loolu naan keneen bu mu dem Touba waaye nag dëgg-dëgg nag yàlla ma bind nag te yàlla it nag won na ma corona te xam naa ni dañ ne ma bu jege kenn te man wóor na ma ni bu ma màggalee mënu ma ne damay def 1 mètre ku ne 1 mètre sa morom distanciation physique wax dëkk rek a def yàlla man de Touba laa dëkk diggante Daaru Xudóos Daaru Minam diggante Gédé diggante Daaru Salaam Daaru Marnaan fépp laa xam Touba fu ne lay dugg donc fépp laa ma xarit Mbàkke ndax murid la am fa ay xarit waa Touba bëgg Touba lool nag sëñ Moustapha Saliou Mbàkke di sama xarit sëñ Moustapha Lakram Mbàkke nekk sama meilleur xarit nag ba mu amee doom mu ñëw tudd kon xam nga ni Touba boobu fi laa bokk man maa toog nekk xale bu ndaw 5 ans ma jébbalu ci sëñ Ahmedou Mbàkke mu sëñ Modou Mamoun Mbàkke à l'époque bi mu nalawee laa dem ci sëñ Sidi man maa doon toog yóbbu ci sëñ Fallou mu di ma ñaanal sëñ Modou Mamoun di bind sama yaram sëñ Saliou Mbàkke téye ma takkusaan ba timis di bind sama yaram di ma ñaanal su ma taal jaxate toog maa Ousseynou Diouf toog sama frère ancien doyen des juges président su daayira ni ñoom mosu gis sëñ Saliou ñaanal nit 2 heures de temps takkusaan ba timis macha allah mu ngoog muy bind sama yaram bi di tiim di bind jël suuf di bind te boobu dañ ma doon xëy bu méttee métti très bien kon boog dama naa ni bu ma nee du ma dem Touba te Sëriñ Touba ni woon leeral yi dafa am solo si Sëriñ Touba ni woon mën nga màggalee ku ne na ko màggalee fa mu nekk boobu sax amutoon dem Touba kon bu ma toogee sama kër bañ a dem Touba dama koy màggal jour boobu jërëjëf ray ay xar wala nag berne waaw sëñ bi berne la ñu sant màggal gi kenn mënu ko tere kenn ndax dañu na nga ko def mais bu dee dafa am nag lu am man ma dund ko sama kër laa koy defee ku ci mën dara kenn mënu ci dara te kenn du ko terroriser man dama ne amul ko mën a terroriser liir naa ci réseaux sociaux yi ay dof yu naan El Hadj Diouf pour dans nangam ma ne ñu duñ ci ay nit
ñi may saaga ci réseaux sociaux yi ndax li ma ne du ma dem Touba duñu ay nit ndax man néew ma leen ñoom buñu dem Touba. mais nag mënuñu ma tere man El Hadj Diouf murid sadiq jébbalu à l'âge de 5 ans bëgg Serigne Touba moo lay nooyee xasaay di le 4 avril la yor sama jabar dama du ma def fa l'indépendance dama di Serigne Touba moo ñu may indépendance. le 4 avril donc ko Thiam boo jógee Kaolack. ak ñoom Mamadou Thiam. ñoom Mamadou Mamour Gueye. ñëw sama kër yendu ba di leen teral ñuy xasaay may jooy toute la journée parce que xasaay Serigne Touba muy maayi bu muy